ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen dalalaat ak jàmm ci chaîne bii di Leader TV day wax ne bu leen fàtte abonné gannaaw loolu ñu ñëw ak ci revue de presse nag ñu ngi siy njëkk stade ñu ngi fay fekk l'international sénégalais bi ñu gën ko xamee si Nampalys Mendy nekk foofu sa Leicester gannaaw bi nga xamee ni journal bi mi ngi bind naan Nampalys Mendy bi ñaari xar kanam la yor Nampalys Mendy nga xam ne kenn ku ne gis na avant muy dem Coupe d'Afrique bi ak Nampalys Mendy bi mu demee Coupe d'Afrique bi ñëw doole ji nga xam ne moom la indaale moo tax journal bi mi ngi bind naan Nampalys Mendy bi desam foofu sa Leicester wóoragul ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk xale yooyu nga xam ne avenir u football Sénégal seen loxo lay nekk ñu gën ko xamee ci Pape Gueye Diène Lopy Bamba Dieng ak kookee di Samba Diallo ba tey journal bi ñoo ngi fi fekk l'international sénégalais bii nekkoon foofu ci Crystal Palace ñu gën ko xamee ci Cheikhou Kouyaté gannaaw bi nga xamee ni contrat am jeex na foofee sa équipe bi Crystal Palace ñoo ngi ñuy xamal ni kii di Cheikhou Kouyaté ménagère am ma nga foofee sa Turquie di ut club. gannaaw stade dañuy dem suñu làmb ñu ngi fay fekk ay kàddu Gris Bordeaux muy xamle naan Balla Gaye 2 man Balla Gaye ëpp ko doole ñu naan gaa Gris li ci kanam rawuli bëri. gannaaw suñu làmb dañuy dem Marca nekk foofee sa bitim réew moom Marca mi ngi fesal gannaaw ndorteel bu am solo boobee nga xam ne équipe Espagne bu jigéen ñi amal na ko foofee sa coupe d'Europe yi amee foofee sa Angleterre gannaaw bi nga xam ne équipe boobu di Espagne Finlande moo ko mëne woon 1-0 mu dem bi-temps Espagne dellu si waat moom la ñuy wax remontada bu mëne waat équipe boobu ñeenti bal si benn. gannaaw Marca dañuy des ak bitim réew ak journal bi ñuy wax Mundo Deportivo moom nag mi ngi fesal xar kanam googee nga xam ne équipe bu jigéenu Espagne amal nañ ko foofee sa coupe d'Europe boobee di amee sa Angleterre gannaaw bi nga xamee ne am nañu ndaw si kar Finlande ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk Ousmane Dembélé moomee nga xam ni contrat am jeex na foofee sa FC Barcelone journal bi mi ngi ñuy xamal naan Ousmane Dembélé xamuñu day renouveler contrat am wala daf koy arrêté. ñuy des bitim réew ba tey ak journal bi ñuy wax AS gannaaw bi nga xamee ne mi ngi fesal ndam lu jigéen ñoo ñooy équipe bu Espagne bi am foofee sa coupe d'Europe boobee di amee foofee sa Angleterre ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk Real Madrid googee nga xam ne commencé na préparation saison am ñu leen di wax ni bu leen fàtte abonné di leen souhaiter bonne fête de Tabaski